am solo. waaw muy jagle Serigne Touba. parce que bëgg nañoo xam dëgg-dëgg kan mooy Serigne Touba. jagle yi nga xam ne moom rek la ko yàlla defal. xar baax yi Serigne Touba amoo ko. loolu bëgg nañoo xam. waaw mais man fi ma bëggoon dem. loolu jagle sëñ Touba. sëñ Touba ay jagleem xajul ci àdduna ma ne su ko waxtaan léppam di xar baax la. wallaahi abghaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiqni laaqa mattaqa kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayraati la xoolal doy na xar baax dund ci àdduna bàyyi ko mosoo tiim mosoo faat waxtu. Seexul Xadiim julli gu nekk ak njàppam. sëñ Touba mës sa tiim mësee fu la jëf. ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoo ak boromam baa mu koy fàtte waxtu ba mës sa tiim mës sa faatu du juuyoo ak borom te melo yi ko yàlla dajaleel. loolu doyoon na xar baax la benn naar doon wax ne xawaariquhu yakfika minha rujuuhu ala xayra xaalin ba'da ma rakiba al bahra nee na boo ci xamul dara doy na ci kaawteef ak xar baax nee na dem gém dem ci mbéex mi dellu si waat ala xayra xaalin nag andi melokaan wu mel ni wii mu andi. ndeysaan du dab jëbadim wuute muslima moom du dabul bis weeri jullil boromam yeexal wenn waxtu te mës la fay faat la koy wax raw na montar mooy boromam du ñàkk ba tax mu ko du kuree yo koy laaj du dégg alal lu dul téere boromam du dox di dajoo ki dëkkaay lim ci ay kër bu weetaam a nga yoneen mbaa boromam du dox di nelaw ci ay lal guddi ci ay kii du rekk ba rekk day mos ngir boromam di far ay mooy di gàddu tiis ci aw nit di sotti may di jël saju boromam bu nati jogaawa ba jëm si jàng njabootam mu daar loo ko ngir ànd ak boromam yërëm naw daw xamal na leen yoonu baatin teral naw mag ba jébbal leen boromam yëfal nay mbër tabax nay kër ji suusi xamal nañu sànku woon ngir boromam te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci duniya monsieur fu la gis kemam cey moog boromam dadar ba ni kekk nooy ba ni nemm ci wet te am jàmbaar gu tartaragal boromam wayef ba ni toy diis ba ni gan ci wet lawet ba ni domm saf-saf ak boromam sawar telefok te yaatu ti xir te am ngor di tabbudul jeele lu mu am jox boromam rafet jëf saf xorom du waxaate reewul bari te giin ci ku mu gis ngir boromam du xeje ki seen du ay bokkam du jaambur ku ñu mu teral digal la nga xam boromam du boddi du ñax du jànni du xotti saatir dalay yaatal ëfal la nga mel ni doomam du matt du jëw du xool lu waru te siisul du rummi du mer du xul ci lu dul boromam du xaste du dóore ñàkkul bay fayantoo du dog war maaki bokkam mbaa boromam du reetaan nit du farfarloo du sot nit du yàqub da du tas nit ngir boromam ndaxa jiwaay jiko yonel la lamboo ma ne fu la lim ngeneelam yëg boromam fu ni raasiti waaju mel ni bii mbër wayab na jëg kaw te diis na jëg biir boromam fu ni raasiti jant bu dem ba njaloor tey leeral yëpp gox di kenul boromam fu ni raasiti ku bu jógaa du geesoo day rombu dërëm ya jëm ca mbirum boromam fu ni raasiti waajoo xam ne buy wax ku nekk di lox di làqu ku dul boromam
friraasi di waajoo xam ni buy way arafu mu def arasti ca bég boromam friraasi di waajoo xam ni buy way arafu mu def arasti ca bég boromam friraasi di kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom ci deyaaleg boromam friraasi di kuk bu jógaa du geesoo day rombu dërëm ya jëm ca mbirum boromam friraasi di waajoo xam ni fu mu teew ku wopp mu faj ku dee muy yëgal boromam ku bañ bi xutbu bayraasi moromam du gis bu ni mel ci ji jamonoy boromam gise fu ko woon ca gaayeween ca baawoon te xarnu yi nuy jubit du ci ñëw moromam ku weddi ba tax nga bëgg ni maay moromam na def li mu def te wax li mu wax boromam te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Congo caay noonam te fekku fi moromam te sàkku ku mel ni Seex Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lamp boromam te sàkku mel ni Seex Abdurahmaan Lo ku juddi ci Mbàkke moo la xamal boromam te sàkku laq jagleeg Seydil Muxtaar ka dem ba siyaare yonen moo ki doomam te seexal kam li Seexi Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boromam te sàkkal leeni mbooloo fawuy jëf te tàggat leen ba duñu mën a mooy boromam te kat na saxal liggéeyal ngeen ji yonen te bum tere muy taxaw faratay boromam te duutu nelaw te day daw soxna yam am di daw seytaane tey weet ak boromam te bu mu yokkat te bu mu jénnal la muy jëf te bu mu njistal ci jëf na ragal boromam te bu mu diingat sëriñ si te bu mu fayantoo te bu mu bég ngir ka koy gottil morom te bu mu xas nit te bu mu jëwit bu mu ràmbaajit te bu mu fen bu mu ndokku mbokku moromam te day xam mbooti xol di xam baatinam nit di saafaray ragg di xalam boromam te bu mu diglee ka aaya ci wàllu bakkan di woote ca kaw te biir ba gisul boromam liggéeyam doy na yow Musa taxawlul ba tey jotagoo lu mat asakay boromam ku dégg ñu jàng way wi nang ma ñaanal maam ngërëmam te sax fi ba xam boromam te def gi walam bu ko way feek ba ba may dee te wax ju ma wax mu saf ko te saf boromam ku bëgg di mbër me lay Bamba ngi seetal ku mel ni mooy xut bu boromam Sëriñ Bamba amul maas te kenn waru ko raas kemam amul faas aka fi Bamba waaw yow Oustaz ko de am na boo ko defee sa bopp bi rek ma xam ne nekkatoo fi na maa mujjee weng sax daanaka te ba tey gànna développé gul damay delluwaat ci li ma laaj sànq rek waaw ni ko àddina di xaaree baatin yi kéemaan yi xar baax yi mu ngi guddi jagley sëriñ bi ba tey waaw ba tey kenn sëriñ xam nga sëñ bi moom li ma la wax jagleem mooy doy na ci loolu ndax xam nga sëñ bi mbiram yépp xar baax la te xar baax moom daa bari léegi xar baax moom dañ ko xewal te sëñ Tuubaa moom julli géej gi li muy réy réy jàppewu ko xar baax te ku ko mas def mu ko mas a def amul ba mu ko defee ba noppi keneen defu déedéet te bañ ko laajee ne ko ndax julli géej gi xar baax la dana jaamu yàlla rek laa ci jublu woon allahu akbar ah jaamu yàlla rek laa ci jublu woon lu mu def lu mu mën a doon mayu yàlla lay doon gu dellu si ci moom ndax li tax sëñ Tuubaa doy waar mësta taal poudre buur doy nag xar baax ànd ak say noonu am gànnaay jot ndigal mën a jëfandikoo te loroo kenn mësta taal poudre buur musu ko nu ngoo def
engagé wul kenn jëfandikoo ci yow doole jooju tax ay karaamaam rëy gi mu rëy ku ma sa jëflanteel loolu yéem na la waaye ku ma sa ñëw fi moom daa am looy wuti ba ci mag ñi pour ma saa ñëw ci ñoom la ñuy sàkku si ci moom mooy ngërëmul yàlla rek ngërëmul yàlla dafa am ci mag ñi sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmmooy sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmmooy bokkul ak sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws si bokkul sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmmooy bi mu ñëwee moo ne minni salaamu ka yaaquutin awit durari bal faaqa durran wa yaaquutu kal xamar ila lasi saara abdallahi xaadimahu cheikhi malaasi xiyaasi marqada watari haza siyaratuna ya rawdat alxutaba ya qudwat alulama ya malja albashar xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatu wa aafiyatu daarin ya wasir nafaxta jiileka dunyaahum wa axiratan jaddata diine bila sayf wala zumar yaa fexe ba yeesal diine te jëfandikoo woo genn gànnaay yow Serigne Touba parce que ñi mu defar rek doy na xar baax ak njabootam gi kenn koo ci jël muy Cheikhul Khadim xam nga damay faral di wax ne sëñ bi daa xuuf paa dafa dajale xuuf paa ñu daan paa xam nañ ko ñuy egaat xuuf paa la def lare ñoom Mamadou Ndiaye xale yi xuuf paa ñun ay mag lañu Oustaz Assane bu ma la doon wax xuuf paa xabatu rabbi wa rasula wal kitaab mustaghniyan anil xisaabi bi sawaab radiya anni llaahu wa rasulu wa ahlu badri wa atani suulu jeex na ngoor naa alxuraan ngoor yàlla ngoor rasulullahi yàlla gërëm ma rasulullahi gërëm ma ahlu badri gërëm ma kuufa ngoog dara de suufa de dara de suufa ci sëñ Bamba dajale na lépp ci melokaan yooyu jagle gi ko yàlla jagleel xoolal dund juróom-ñaar fukki at ak juróom ma ne la mosoo tiim mosoo faat waxtu bokk na ci jagle yi du wokkutu du tàqamtiku du toxoñu du gestu du wicci loxoom du tëdd ci lal du sol mbubb mu am poos du bég ngir doomam du mer ngir natt bi dal ci kawam luy mbir kawe kawe yàlla rek lay dellu allahu akbar kay sëñ Touba danaan sa munib jànji rek godd yooyu yóor yeeg fel yi di ko sam di mat du wokkutu ndax nee na kuy wokkutu yëg bànneexu xeesan te ahmadu du yëg lu may boroomam xanaa loolu la waxoon sëñ Abdou borom dër bi waaw sëñ Abdoulahi la ko waxoon du yëg lu dul yàlla boroomam rek la yëg loolaa ko may ci doxi lu rëy wi mu am ci digganteem ak boroomam xoola ku ñuy wax sayxu Baba bun Mahmoud Adaymani moo ne ko woon wa man yusaawika wal ashyaaxa martabatan fa laysa yadri min ayna tuukalul kataf ustal qisaal allati tasmu rijaala biha lakinahu xat kafaaka al wa sharaf mboolem xar baax yi ak kawtéef yi gaa yi am nga ko waaye xam-xam rek nga féetewu ak tedd nga xam-xam rek ak tedd nga lu dugg ci moom léppam di kawtéef xoolal Serigne Touba sëñ Mbay Jaxate dane ko démb amoo maas tey jii amoo maas déedéet doo am ëllëg maas déedéet kenn nga Bàmba waaye déglu mënee sulaa rey mënee sulaa roy te nga ray ak roy kenn nga Bàmba kenn mënu koo rey kenn mënu koo roy danaa la ci nettalil dara ngir ragal yàlla ak wéetal ko ci lu doon jaamu yàlla lay doon day julli fii ci njaareem Cheikh Massamba ak mag ñëpp na ci yàlla si taw bu bari lool mu julli ba sëlmal na gees Cheikh Massamba na ko Massamba mu ne Mbàkke mu ne ko julli muy taw de metti na lool mu ne waaw mu ne waaye ko sawara wuy tàkk ci bàmmeel te amoo lu ko fayee gën a metti safara wuy tàkk ci bàmmeel te amoo lu ko fay moo gën a metti allahu akbar Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko sawara wuy tàkk ci bàmmeel amoo lu ko fay moo gën a metti kàbbar na di julli ci njaareem Cheikh Massamba nee na maa ngi ci ginnaaw mu tari Faatiha ne iyyaaka na'budu ba mu ne iyyaaka na'budu di dox ci mihrab bi Massamba nee na ma yóotu mbub mi xëccu sëñ bi del si taxaw bi mu sëlmee leen na Massamba mu ne Mbàkke mu ne bi ma ne ihdina siraatal mustaqim day damaa jàpp ne saa daa taxaw ma bëgg a jéggi allahu akbar kookoo mën a teewlu julli bi ma ne ihdina siraatal mustaqim day damaa jàpp ne saa daa taxaw kéemaan baati bi dama jàpp ne bis fiñ ci dafa taxaw dafa am téere bu tudd karaamatu cheikh ku ñëw ahmadul miski dañu cay nettali yu baree bari Assane nettali na ma ci dara demal ca naar ya demal ca tubaab ya demal fu la neex defe naa jommal ab naar jafe na moo tax bu ñuy wax jàngkat yi naari gànnaar yi ak yeneen naar yi lettre bi ma la jëkk a jàngal léegi Madinatul Munawwara la bàyyi ko wax naa la waxi Cheikh Sidiya
ak yeneen i wax Baba bun Mahmoud ad-Daymaani wax naa lay waxam am na ku ñuy wax At-Tijaan bun Baba al-Alawi dana xaazal xadiimu min al-kamaali ajaa'iba wa maqaamu fii uyuunu taxaaru lam tasma'i al-asmaa qattu bi mithlihi wa shabiihu lam tubsiru al-absaaru nee na lim lamboo bët gëlëm na ci ab nopp ma sa dégg ku mel ni moom. bi muy dem gànnaar deuxième voyage am Dagana la jaar ku ñuy wax sëñ Mbay Jóob mbokkum sëñ Cheikh Jóob Dagana la sëñ Tuubaa dafa ñëw ci xayma gi julli jot am ci naare ñu li xam am ko taxaw di julli ba mu bëggee kàbbar sëñ bi ne ko da ngaa mooy xibla sëñ Mbay Jóob mi ko nettali du ab murit te nee na fekkee na ko keroog ndax mbokkum sëñ Mouhamadou Lamine Jóob Dagana mbokkum sëñ Cheikh Jóob Dagana ne bi sëñ bi ne ko da ngaa mooy xibla mu ne ko wax loolu ñu ne ko kawri bii mu ne ko yow mi xam xibla ñëwal bi mu jubee jullikaay bi moo orienté wu sëñ bi kàbbar nee na mboolem ko fa nekk jàkkaarloo ga kaxbatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kàbbar ne ci njéeréem di julli ab naar ñëw ab shérif ñëw ci ginnaaw julli gi sëñ bi julli ba noppi mu wax ci xel mi ne waaw man kii ma ñëw fekk muy julli rek ma ànd ci julleem gi ndax julli gi moom nanga wér na sëñ Tuubaa na ko axbarani jadduka ana man salla xalfi ka man salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam sa maama ma wax ne ku julli sa te ci xel mi lay xalaat loolu de sëñ bi ne ko sa maama ma wax ne ku julli ci sama ginnaaw mel ni julli la ci ginnaaw moom rasulullah ko tontu te ci xelam la ko wax. ci xelam la ko wax ay am na ku ñuy wax Ibrahima du ma la wax ñii yu bari yeneen doy na xar baax ana buur sin ko mëndoo fenn demal 7 juin buur bu ñuy jàngal alxuraan di la jàngal xasida di la nangam te sëñ Tuubaa nee na faa ko jëlee waliyu yàlla wu ko xam ni wu ko ba fay teg tànkam fi ma ko jëlee. fa ma ko jëlee moom buur sin ku fa ma ko jëlee waliyu xamu ko ba di fa teg tànkam est-ce que. Sëriñ Tuubaa moo wax ne ci meloom yi ko yàlla jagleel ak réyu maanaam place bi mu am ci jiitu gu mu jiitu ba xamal ko boppam waaye bokk yi ku ne yajiddu ni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bu gaa ñi jëkkalante wuti yàlla maa jiitu man Ahmadou Bamba lu mbir rëy rëy kenn mësu koo gàllankoor ci menn lu mu def xar baax la kàngam yii mu nekkal nga koy xamee ak doxin woowu ak sàmm gam sàmm ci digganteem ak boromam subhaanahu wa taala xanaa dana doy xar baax lim bind lu nu toll ku nekk ci wéet ne ciy loxo boole kooki coona ba nopp mën a bind lu toll noonu tey mën a bind lu toll noonu te virgule ak liif mënee su ko corriger ci mbindum Sëñ Tuuba déedéet. mënee su ko corriger raamati xattu yaddi. te li gën a doy waar mooy sëñ Pape wenn bayitu Sëñ Tuuba wu nekk ka la gën a dégg arab gën laa yéeme woolem loo na ko fa fi kulli baytin min nidaamika ibra biha yaxuru aarifu mutabassir wenn bayitam te buy bind lan mooy wax ida katabtu intasa arsul baaqi wa sabahat malaaiku tibaaxi bu ne cas xalima gi sëpp aras day jaayu ida katabtu ibtasamal jamilu wan xaada fii xidmati tajmilu saa yu ma ne cëpp rasulaay dana bu ma sëppi xalima gi rasulaay danaan kàng ba ñam yi reema sëñ Tuubaa ne ataxaka rabbi rasulaay bi xatti muxsaxid allah bu ma ne cëpp di bind rasulaay danaan kàng yàllaa koy reetaatloo ci man ngir bind bi may bind jëmee ci moom. muy mbindam moomee looloo doy xar baax doy kawtif ci digganteem ak Cheikh Amadou Bamba te ci sëñ Tuubaa nga gisee benn xoolal amul xis maanaam kenn ñi may déglu ci mag ñi kenn du ne saa maam keroog ba mu ñëwee fekk sëñ bi dallu amul loolu de déggaguñ ko ci histoire bi. sama maam ñëw na njëriñ fekk sëñ bi dallu déedéet. sama maam a ko yee keroog sëñ bi keroog daa bitanti ba ni julli nangam amul taalibe bi sëñ Tuubaa bu ne loo mën a jaamu yàlla loo bëgg-bëgg yàlla sëñ bee la raw gën laa ragal yàlla maanaam foo ko fekk mi ngi jaamu yàlla mi ngi ci bind bi. sëñ Pape kooka amuti tool bañ naan day bay déedéet. gopp bu sëñ Tuubaa ba ngi doo ko dégg amutub ëlléer mës sa fàggu dara ma ne la ñaari dëkk la benn bi da koo maye Daaru Salaam na ma sam Tuubaa ca topp l'islam la dëggal waaye barakatul islami nax wi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat barke bi l'islam dëgmal na ma te duutu dëpp mukk ci man sama ni yaxi jagin sëñ Pape ku ko mën a ànd ak say noonu te mënuñu la gàllankoor 8 ans. 8 ans juróom-ñaari at yu teg ay weer la juróom-ñetti at yu manqué ci Serigne Touba nga ko mës a dégg xaftaanam dakkut xaftaanam xottikuut xaftaanam tawsu moo tax benn naa nee na yaa man yu xaawil cheikh inna lahu sha'nan yafutu bara idraku min mali faqib ghaibati ub ka bayti nee na bu la mbiram jaaxalee defal ni mu def bu la mbiram jaaxalee defal ni mu def te kat li gën a garaaw sëñ li gën di xar baax te gën a yéeme mooy sëñ Touba li xar baax yi bari bari mosu ci lor kenn sëñ Moussa Ka dane karaamaaki xar baax ak wilaayaaki booti xol ku leen mas a am sël boo ku dul yow Serigne Touba
yi gaa yi yor na danga koo yor nga yor yii te lammoo rahmatullahi yaa lewet li ngay muñ te man koo faj amoom kem Serigne Touba ku lay suuru daf laa réere boo geestoon mu dee damul ub nga soodaan ak bayaa den ak Touba gouverneur yi ak soldat yi xam nañ la ba fali commandant yi ak kàngam yi xam nañ la bis Touba Serigne Touba ñi gën a rëy daraja dañuy raam jëm si ci moom lu ko naar boo tasiru ilayhi naas sharqan wa maghriba fa min raakibin barran wa min raakibin bahra min ash-shaami jaa'atu wufuudu makkata wa min taybatin jaa'u wa jaa'atu misra ngi fëx makkaa ngi ñëw madinaa ngi ñëw ci kan lañ jëm ci ahmadou bamba ahlul madinati ma ahlul ijaasi bila nukriw ataw li suqya bi fay dëkkal jaari kama ataaka unaasu shaami ma unaasu misra wal kullu baaxa daara bi daar ilman bi annaka yaa samsul hudaa mataru kenn mësu koo gàggante loo fees boo ñëwee mu jommal la sëñ ahmadou Diop Paxa mi ñu doon wax léegi moo waxal boppam ne mun jidu na sëñ Ahmadou Diop Paxa Ahmadou Paxa sultaan no arifin bi ñëwagul sëñ Tuubaa xam nga nu tudd Malikul Nuxaat la tuddoon la daan Malikul Nuxaat ñu dénkoon ko ajaratu sëñ Ahmadou Diop Paxa bi mu ñëwagul ci sëñ Tuubaa Malikul Nuxaat la tudd xamu leen dara ñi dégg grand-mère ñëpp maa leen raw loolu la waxoon loolu Nuxaat waaw ba mu demee ba ci sëñ Tuubaa la tudd sultaanul arifin wa maxrafatul xaarifin ba mu yeggee la door a tudd noonu ci digganteem ak sëriñ bi sëñ Ahmadou Diop Paxa dafa waxal boppam ne mun jidu naa alfardu alladi laa yujmau wala yu sanna wa siwaahu yujmau kama yu sanna nee na sama waa ji di sëñ Tuuba kenn du ne sëñ bi ak kenn du lib groupe boole ko ci day beru ñu ne ko mooy kan mooy sëñ Tuuba mu ne wasaaka jaarullah in kunta saila rafiqu lil mamdudi fi nuux li wa najmi boo ko bëggee xam mooy ki dëkk ak yàlla di xaritu rasulullah ñu ne ko mooy kan mu ne wasaaka li si xadija wa diinu mayitun fax yaaw saxsan fi amakini machia mooy ki dikk fekk ñu tënk diine di ko rey mu may diine indépendance doy na ci xar baax sëñ Asan jekku say noonu jéggal leen jekku say noonu ba noppi jéggal leen say noonu génne la nga bàyyi sa kër xarajta fi sabti fii shahri rabiha duha génn gaaw bàyyi sa kër xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaasa kulla yebbi xarajta fi sabti fi shahri rabiha duha bi jay si nu ma lay jeewal ji te lay sërën say noonu di la fet say noonu di la fetal say noonu di la conal ba yàlla may la lépp nga ne xafawtu anil ahda yi baal na leen